jëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare société ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax ngeen taaxirlu ñu jukkil leen bataaxal bi nga xamante ni Cathy Dalméda di sœur ci ki nga xamante ni moo di Jean-Pierre Dalméda mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo daal dina koy biral rek ci compte Facebook am wala sax ci compte Instagram am daal di wax naqar bi muy dund waaye tamit waxtaan bi nga xam ne sikkaloon na ko ak magam jooju le temps que muy génn àdduna moom Cathy nag nee na dafa doon gis nit ñi di dund ay jafe-jafe du dund naqar moom muy fexe ba defal fexe nag ba defal ci ay quelques personnes waaye jamono ji moom mooy dund naqar boobu gannaaw ba ay tànkam bañee ay loxoom bañ ay cëram yépp bañ ci rek lañ ko woo ne ko mën nga ñëw ci salle bi nga xamante ni sa mag bi fi la tëdd ngir mën koo gis nee na moom bi mu demee ba ci salle bi fitam bi di tëf-tëfi mu ubbi fekk ki nga xamante ni moo di magam xaritam seexam moitié ki nga xam ne moom moo ko doon woowee bébé mu daal di gis magam jooju rek ci la mag ji bëgg a yëkkati ay kàddu ngir wax ko waaye def ko ne maanaam noppil ngir doon éviter wax loo magam jooju wax ju bëri boo xamante ni mën na ko indil yeneen moom Cathy nag nee na gannaaw loolu nag ci la ñëw magam jooju ne ko ci est-ce que ci c'est que je t'aime maanaam dama laa bëgg moom Cathy ci la ko tontu ne ko je t'aime aussi waaye xaaral rek docteur yi dinañ ñëw toppatoo la bu baax a baax mu tourné te na ci magam jooju ci la daal di sourire ne ko tu vas gérer maanaam mbaa di nga mën a gérer mu ne ko waaw dinaa gérer ndax loolu moom rakk ji nee na mu ngi doon éviter ngir bañ a waxloo magam jooju wax ju bëri boo xam ne dina ko mën a sonal ak yooyu dafa bëggoon rek dakkal waxtaan boobu waaye daf ko répété waat kàddu gi ne ko est-ce que tu vas gérer mu ne ko waaw dinaa gérer nee na magam ji daal di sourire yëngal bopp bi ne ko wax leen ñu baal ma moom Cathy nee na bi mu waxee kàddu googu moom comprendre bu baax a baax magam ji lan la bëgg a wax nee na ci la jël noppam daal di koy indi ba ci gémmeñu ki nga xamante ni moo di magam ngir mën a dégg bu baax kàddu yi nga xamante ni wax na ko waaye mu répété waat même kàddu gi ne ko nee leen ñu baal ma ndekete magam jooju jamono yu jooju dafa doon tàggatoo mu nekk loo xam ne lu tiis la poste bi nga xamante ni Cathy daal dina koy def di sœur ci ki nga xamante ni moo di Jean-Pierre Dalméda mu nekk loo xamante ne nii lu metti la waaye ñu ngi koy ñaanal rek wax ko ne sénégalais yépp baal nañu ko ci xol bu rafet ci bégal bi nga xamante ni yàgg na ko bégal sénégalais yi te di ko ñaanal aussi yàlla yërëm ko yeesal njébbal ci moom xare ko aljanay firdawsi képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek wala nga gis photom rek daal di koy mën nga ko ñaanal waaye tamit ne ko jéggal naa la ngir li nga xamante ni sëram mën na ko bind na ko ci li mu ne wax leen ñu baal ma kon ñun ñëpp jéggal nañu ko ci xol bu sedd guy yal na ko yàlla yërëm di ko jaale ay mbokkam waaye tamit di ko jaale ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyandool la